positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. ay ca mbokk mi nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew laaj ma lu tax Lambaye construction ñoo ñëw loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax di defar li nga xamante ni mooy plan 3D di defar plan 2D di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état nee naa leen wàllum tabax Lambaye construction ñoo ci wën ñoo ci gën a gaaw ñoo ci gën a wóor yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg rétablir bëgg defaraat sa kër réfectionné bu mu baax yeesalaata nee naa la Lambaye construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi doo ko rëccu de jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox 77 385 32 88 wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat 77 914 91 40 waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502 waaye mbokk yi Lambaye construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon votre vision notre réalisation. li ma jàng mooy jaanam combat bi ni ñaan su rakk rek kii Siteu yàlla may ka ndam man daal li ma conseillé woon rek laay conseillé rek Siteu moom na siggi rek bopp bi moom na nga féete kaw sax bu nga féete mu loolu wax bi kaw mu loolu ko daan si àdduna parce que mën a songee daf ko appui à chaque fois buy leetoog moom na siggi waaw mu ko song mu ko mos a féete suuf feeg mu wax mu ngi féete kaw mu loolu ko daan si kàtt su borom incha allah rabbi mais li Siteu rek communiqué démb waaw ne Modou Lo maa ko mun fuuf ba di ko wax si li nga xamante ne mooy séeréer est-ce que gëm nga loolu réellement. waaw mais àdduna doo mais xam nga ku lekk sa avance faalewu la mun bàyyi yooyu nga mbër mu lekk sa avance li gëntul ma wax la waa faale mbër amul koy def ngeen di ragal mënta ne doo xasee ba da ngay nekk mbër ngeen dëgg moo koy def xasee ba nekkee amul koy calculé yow si làmb gis ma ko koy calculé nii non non Siteu dafa gën ni moomul Modou Lo te loolu wax na moom la gëm te moo am gën nga moom moo nekk ci moom c'est normal wax ka est-ce que Siteu Modou Lo mbër buy énervé mën na ci moom dara dégg nga moom la Modou Lo day énervé nit la Modou Lo day énervé de day énervé Modou Lo day énervé dëgg la damay problème bi nit kese Siteu day énervé Modou Lo day énervé moom it ok waaw war naa mën a ñëwaale bëri waale loolu noonu non Siteu loolu la ci ñaata lamb bokkul quoi waaw à chaque fois boo déggee ni lamb ji metti na waaw xeex nañ xeex bu bëri kan mooy dominer waaw mais nga ku ne ma nga lamb ji xam nga lay mujjee xeex ak bëre lay mujjee waaw ok buñ jàppante buñ ne suñu jàppante waaw ku ne ma nga daan kii mooy moomu ko mi ngay dégg moomu ko waaw moo nekk nii ndeysaan wam garde baax bi dëgg la nañ ñëw ci lamb ji waaw mais buñ jàppante ñoom ñaar rukum daje foofu waaw foofu moom bëru du fa am nañ jàppante noonu rek bëru du fa gaaw am ok comme waaw lu koy tijji xeex mooy di ji làmb ji gëm nga ni Siteu dem songi Modou Lo gëm nga loolu te yàlla xam ne fàllu Modou Lo sax waaye yow ku tëddee Modou Lo daa ma toog si kaw la dëgër mosu ko si kawam ku tëddee la dëgër nga ma tëddee Modou Lo waaye yow daa dëgër nga xëy bëri si làmb ji Ama Baldé réussirul Boy Niang réussirul est-ce que Siteu mën na faa naa nga wax la waaw léegi ñële du kële àdduna ku nekk sa wërsëg làmb ji mën na am xam la xam si yàlla dimbalay fam moom la ba may daa man mi maa ko man allez tout le maa ko man damaa daan làmb ji la ma si am ku yàlla ànd ak moo xam jur boobu te dañ ñaan yàlla na yàlla ànd ak Siteu moo ko sama xam mais nga bëreeg Modou Lo est-ce que bëreeg Modou Lo yomb na yomb na yombul waaw mais Reug Reug mu ngi gis nii ndax mun na yëngal Boy Niang
loolu laa ñaan la xew loolu wax yoo nga xam loolu wax bi dina fi naan da nga ma rek kat suñu borom ni ñaan yàlla mu téye roi bi nii yaa ngi dégg dañuy ñaan yàlla mu téye roi bi ñaari roi combat seen xel dal na si bu baax kat suñu borom le 1er janvier mais nag combat fonk la nag ñun du xeeb combat ñun yaa ngi dégg parce que rek xeeb ñun ñu ànd ak moom ñu ko xeeb que ñu koy conseillé ñun nga jaare fi ñun xeeb ñu ki nuy bëri du la xeeb parce que xal moom ku xeeb mu lakkal xal yi paay lakke bu ndaw bee mag yëpp day lakk parce que ñun du mos a xeeb combat waaw na siggi rek bopp bi moom la nga féete kaw sax bu nga féete mun loolu wax bi kaw mu loolu ko daan si àdduna parce que mën a songee daf ko appi à chaque fois buy leet ak moom na siggi waaw mu ko song mu ko mos a féete suuf fekk mu wax mu ngi féete kaw mu loolu ko daan si kàtt suñu borom incha allah rabbi mais li Siteu rek communiqué démb waaw ne Modou Lo maa ko mun fuuf ba di ko wax si li nga xamante ne mooy séeréer est-ce que gëm nga loolu réellement. waaw mais àdduna doo mais xam nga ku lekk sa avance faalaw la mun bàyyi yooyu nga mbër mu lekk sa avance li gëntul ma wax la waa faale mbër amul koy def ngeen di ragal mënta ne doo xasee ba da ngay nekk mbër ngeen dëgg moo koy def xasee ba nekk amul koy calculé yow si làmba gis ma ko koy calculé nii non non Siteu dafa gëm ni moomul Modou Lo te loolu wax na moom la gëm te moo am gën nga moom moo nekk ci moom c'est normal wax ka est-ce que Siteu Modou Lo mbër buy énervé mën na ci moom dara dégg nga man la Modou Lo day énervé nit la Modou Lo day énervé day énervé Modou Lo day énervé dëgg la damay problème bi nit kese Siteu day énervé Modou Lo day énervé moom it ok waaw war naa mën a ñëwaale bëri waale loolu non Siteu loolu la signature lamb bokkul quoi waaw à chaque fois boo déggee ni lamb ji metti na waaw xeex nañ xeex bu bëri kan mooy dominer waaw mais ku ne ma nga lamb ji xam nga lay mujjee xeex ak bëre lay mujjee waaw ok buñ jàppante buñ ne suñu jàppante waaw ku ne ma nga daan kii mooy moomu ko mi ngay dégg moomu ko waaw moo nekk nii ndeysaan wam garde baax bi dëgg la nañ ñëw ci lamb ji waaw mais buñ jàppante ñoom ñaar rukum daje foofu waaw foofu moom bëru du fa am nañu jàppante noonu rek bëru du fa gaaw am ok comme waaw lu koy tijji xeex mooy di jëlamba ji gëm nga ni Siteu dem songi Modou Lo gëm nga loolu te yàlla xam ne fàllu Modou Lo sax waaye yow ku tëddee Modou Lo daa ma toog si kaw la dëgër mosu ko si kawam ku tëddee la dëgër nga ma tëddee Modou Lo waaye yow daa dëgër gën a xëy bëri si làmb ji Ama Baldé réussirul Boy Niang réussirul est-ce que Siteu mën na faa naa nga wax la waaw léegi ñële du kële àdduna ku nekk sa wërsëg làmb ji mën na am xam la xam si yàlla dimbalay fam moom la ba may daa man mi maa xaman allez tout le maa xaman damaa daan làmb ji la ma si am ku yàlla ànd ak moo xam jur boobu te dañ ñaan yàlla na yàlla ànd ak Siteu moo kese ma xam mais nga bëre ak Modou Lo est-ce que bëre ak Modou Lo yomb na yombul waaw Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo